ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay cool ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum mbokk Oxygène TV mais amati mbégte ak kontante di jàkkaarloo ak yéen saa su ne tey nag damaa ñëwaat ak yéen ci leneen mooy lan éducation des enfants nan lañ war a yaree suñu doom yi waaw tey yaay nan la war a yaree doomam baay nan la war a yaree doomam tey jii xale bi nga xamante ne yaa ko jur waruloo ragal doom ji nga jur te léegi dañuy seetlu da ngay jur doom ba pare ragal ko wala doo ko sax wax lan mooy àddina nañ leen yar suñu doom yi yar leen xale yi ci biir kër yi xamal leen àddina xamal leen xale sa doom bi nga jur xamal ko ni ko yow kii sa moromu baay la xamal ko ni ko kii sa moromu yaay la bul jur doom topp ko ci li ko neex déedéet doom doo ko jur ba pare war ko topp ci li ko neex dee leen yar xale yi dee leen wax xale yi àddina bu dee yéen nañ leen yaree woon baax na ba ngeen nekkee xale dee leen toog di waxtaan ak seen njaboot ci ni nga xamante ne noonu lañ war a éduquer woo waaye xale da nga koy bàyyi ci li ko neex di saaga ci kanamu xale boo ko yónnee bu ko magam yónnee sax mu bañ wala bu génnee ci mbedd buy fo sax mu ngay daggal ay saaga ndey ay kilifa di romb di ko dégg yaa ngi nekk ci biir kër gi di perturber nit ñi di sonal nit ñi ku loo wax ku ñëw boole si na la sa doom def na lii wala sa doom def na laa nga ni cëpp leen sama doom bàyyi leen sama doom deful lii te fekk na ñu ngi lay jéem a wan àddina pour nga mën a éduquer sa doom yar leen seen doom yi doom da nga koy yar à bas âge bi nga xamante ni da nga ko war a dugal daara jàngal ko dugal ko école xamal ko ki nga xamante ne mooy ndayam xamal ko ki nga xamante ne mooy baayam yar ko xamal ko ki nga xamante ne mooy nijaayam en général bu njëkk sax dañ doon bàyyi nijaay yi di yar seen jarbaat yi waaye léegi dañuy xool ne kenn bëggatul sa doom nijaayam yar ko bu ko nijaayam dóoree wala mu def ko nen ni nga ne sama doom bu ko laale jaranal sax nga xuloo ak moom ndax lan sama doom la def lii bàyyi leen xale yi seen nijaay yi yar leen éduquer leen xale yi teg leen ci bonne condition xale dañ koy wax dañ naan la jabar yàqal doom yaral jubbanti ko ca ba muy ndaw waaye boo bëggee bàyyi ba mu màgg nga bëgg ko jubbanti fekk c'est trop tard dafa am benn soxna di ma nettali ne ma dafa am sama doom dama nekk sama doom mu nekk xale bu tuuti mu yor benn bant di ko fawe ma bàyyi ko bant bi mu koy fawe ma jël bant bi nangu ko sànni bant bi muy jooy di jooy ma jëlaat bant bi delloowaat ko bi ma ko delloowaatee bant bi moom sama doom ji daa jël bant bi lukk ci bëtam ba mu ci lukkee bëtam mu màgg bët bi daal di gëmm mu yore benn bët mu daal di jékki-jékki ñëw ci man ni ma yaay lan moo tax sama morom yëpp am bët normal man may am benn bët ma ne ko doom bi nga nekkee xale dama la joxoon benn bant da nga yoroon benn bant di ko fawee bant bi ba nga koy fawee ma jël bant bi sànni ko bi ma ko sànnee ngay jooy ma jëlaat bant bi delloowaat la ko ngay fo ba bu lukk ci sa bopp moo waral tey sa bët bi mel nii mu ne ko ay yaay mënoon nga maa bàyyi ma jooy ba sonn ndax su ma màggee samay morom bët yi ñu am ma am ko waaye tey yaay danga maa bàyyi ci li ma neex doom doo ko bàyyi ci li ko neex doom boo xamee ne lii da koy gaañ teel ko koo dindi ci boppam teel ko koo arrêté ba nga xamante ne du ko gaañ mais léegi dañuy xool ne sax ci biir kër yi doom ñooy jiital seen yaay yi man doom du ma la jur fa ma la war a juree def ci yow ma bëgg nga mel ci say morom ni say morom mel ma jur la sonn ci yow nga may teg fitna goo xamante ni wala nga may def yenn yoo xamante ni du ma ko nangu éduquer leen xale yi yar leen xale yi doom boo ko juree surtout doom bu jigéen da nga ko war a yar xamal ko li nga xamante ne mooy àddina xamal te bàyyi di jàngal xale yi ay nettali di tas kër xale bu tuuti xale bu ndaw demagut fenn nga koy woo dinaan ko waaye yow sa tante dala daan dóor waaye sa tante est-ce que mu ngi la daan jox nga lekk yow sa tante est-ce que mu ngi la daan sang kooku yaa ngi jàngal xale bi nettali noonu lay màggaale ba kër gu tas xale bi tas ko noonu lay nekkaale ci mbedd yi ba yow noo fanaanoo boo génnee sa doom wi ñi la sa sutura waaw boo toogee di waxtaan sa biir kër sa doom yor ndànk génne sa sutura génne la ko ci mbedd mi sama yaay laa dégg mu koy wax parce que yaa ko yaree noonu bàyyi leen di jàngal xale yi ay nettali éduquer leen xale yi jàngal leen alxuraan dugal leen école yor leen te bu leen topp xale yi ci li leen neex ndax da ngay romb sax xale léeg-léeg ci mbedd muy saaga ndey boo ci tontoo yow mu ci mag yow mii di mag sax boo ci waxee boo moytuwul yow sax mu saaga la te boo demee di ko boole ji ndeyam wala nga koy boole ji baayam ñu ne la suñu yoon nekku ci bàyyil sama doom da nga koo bañ bàyyi leen yi ngeen di def xale yi bàyyi leen nijaay yi di yar jarbaat yi
nijaay yi nañuy yar jarbaati yaay yi yar doomi bàyyi yar doomi yar leen xale yi teg leen ci bonne condition xamal leen lan mooy àddina jàngal leen teg leen ci place bu baax ba nga xamante ne bu ñu génnee dinañ xam ne kii doomu diw la ni laa leen indiloon di si kër gi nii lay demee saa su ne ngeen ciy ànd ak seen xarit seen soppe Sister Eminence tey nag dañoo ñëwoon ci éducation des enfants nii lay demee saa su ne ci Oxy7 TV ma leen di wax ne bu leen di fàtte di abonné ci YouTube TikTok ak Instagram. ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte